Assalamu alaikum internet yu sen media tv ño ngi len di jajeufel te di len wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi nawone fawone bu len koy fat tamit gaay di len koy aimé bu baakha baakha baax tournoi ifoa demi final bi nga xamé ten ci tay don na dox ci digënté sénégal ak guinée bissau sénégal mo ci am dam mi ngi nonu gaay suñu gaynde yi dañu japp ñi di wa guinée bissau dan len lu tollo 4-3 wala du nak ci match bi mais ci séance de tir au but la parce que match bi dafa dëgëron ken dugalu lan wala zéro but partout lan def ndaw nak pape ibrahima fay ci nonu lan démé ba ci séance de tir au but yi ñun ñu daal di dugal 4 ñom guinée ñu dugal 3 loolu mom momay sénégal mu daal di jall ci li nga xamé ten ci moy final bi ñël tournoi ifoa a u17 bi mais nak gaay ndam li mayu ñu rek ñu qualifier ci final bi mais dañ cey jaar aussi tamit qualifier ci kan bu 2025 bi nga xamé Tennessee u17 yi la ñël mi ngi nonu gaynde yi qualifier nañ ci final bi mais aussi tamit qualifier nañ ci kan bi leen di souhaiter une très bonne chance ci final bi nga xamé Tennessee mom lañuy deugmal gannaaw ba leen féliciter ci qualification bu reuy bi nga xamé Tennessee tay am nañ ko suñu digënté ak ñi di wa Guinée Bissau budé choc bi nga xamé ten ci tay ci arabie saoudite la doon xewé mu nékkon nak 9ème journée saoudi pro league bi al nassr bu sadio mané cristiano ronaldo ñom al hilal bu khalid koulibaly lan dalal mais gaay dañu mujjé tembo 1-0 lan def ñom sadio mané nak seen but bi taliska mo talkan yi otavio mo kay pass bi bu tel bi wu fajar ci première minute bi mais gaay ci nonu ñom khalid koulibaly ñom al hilal dañ ci nek ba ci 77ème minute bi milankovic savic moy dougal wala moy égaliser renan lodi mo koy jox bal bi gaay ci nonu digënté sadio mané ak khalid koulibaly nonu lañuy tembowé 1-0 ñom nak al hilal bi championnat bi tambalé ba légui ñoo ngi doora bayyi point moy manam ñi ngi doora def match nil sen yenen match yépp ay victoire ay ndam lañ ci am tay gaay ñom khalid koulibaly ci sen championnat bi def nañu match nil bu ñëk ñom sadio mané ñoo leen tenir en échec 1-0 fof ci arabie saoudite gaynde gi nga xamé ten ci moy habib diallo mom tay dafa lakati tiax yi mom nak club nga xamé ten ci moy damak fc dafa doon jouer contre adriat sc mais ñu mujjé tembo 2-0 habib diallo tay ci 43e minute bi dafa duggal mom gaynde sénégal gi budé fof ci ligue 1 française ba Angers ba nga xamé ten ci fa la ñom Ibrahima Niane nek ak ñom Chamadou Bamba Dieng tay ci 10ème jour de Ligue 1 bi dañu fekk Monaco bu Crépin Diatta ak bu Lamine Camara daat koy door wala 1-0 mom la Angers door ñi xamé ten ci ñom ñoo di wa Monaco Monaco nak comme ni ngeen ko xamé championnat bi bimu tambalé ba légui da naan la wona mais gis ngeen kan ñaari match yi xamé ten ci mo muju Monaco mi ngi non ay biram day tagatembe tay Angers moko fekki donc 1-0 Ibrahima Niane titulaire la won ci 2ème mi-temps bi lu dugg génn voilà danaka match bi mi ngi doon jeex ci 95e minute bi bi mu génné ci la Bamba Dieng duggé ci place am du côté de Monaco Crépin titulaire la won Lamine Camara titulaire la won ba ci 95e minute bi mom Lamine Camara ci la se déplace am ci nonu Monaco jël défaite contre Angers 1-0 lila Olympique Lyonnais bu Moussa Ndiakhaté dano tembo 1-0 lan def budé ñi xamé ten ci ñoy Bayer Leverkusen fof ci Allemagne tay ci sen 9ème journée Bundesliga ñok Stuttgart la won mais match bobu ndam demul ndam dikul dano tembo ci lu tollu ci 0-0 budé nak jaay fof ci Portugal ki nga xamé ten ci moy Amorim mok équipe mu nek Sporting ba nga xamé ten ci fa le Vitor Gyokeres nek ñom tay xawna no ray Estrella bi nga xam mom lan dalal 5-1 lan ko door gaay ci 5-0 yi Vitor Gyokeres mo duggal 4-0 quadruplé la def gaay Gyokeres bi ndanan la duggal kat deugantan jaay la parce que mi ngi koy woné 19ème minute dafa duggal 31ème minute mu duggalat 42ème minute mu duggal sur penalty 70ème minute mom Vitor Gyokeres mu duggal 4ème but mu nek quadruplé bo xamanteni si mom attaquant suédois bi def nako tay ci biñuy jouer ñom contre Estrella mu nek ndam lo xam lu yalla 5-1 ndam lolu nak gaay Amorim bi nga xamé ten ci moy futur entraîneur bu Manchester United moko am mom nak entraîneur bi amna supporter yo xamé ten ci contant nuñ ci demam motax fim toll ni genn nañ ko ci kër gi avant mom Amorim demam du jot parce que tay match bi doon jouer dañ ko bindal ci midi niko yaw dal fi nekutul sa kër wala lol dal dañ ko bindal ni comme ni ngeen ko gisé niko fi nekutul sa kër merci niko jere jëf moy manam dal yaw paré nga pour dem sa dem rek demal sa dem bokuto ci sun ay mbir fans yoy dal non lan jëflanté ak sen entraîneur bobu nga xamé tennis yi moy Amorim ba wara dem ci Manchester United Amorim nak du ki nga xamé tennis yi moy ñëk joggé ci Sporting dem fofu ci Manchester United parce que gaay Cristiano Ronaldo yon bobu la jël
Nanios tamit yon bobu la jëlone ba ci Bruno Fernandes bi nga xamantene ci joram la yon bobu la jël ci Sporting la joggé dem ci Manchester United ba ci Manuel Ugarte tamit ci Sporting la joggé dem ci Manchester United mi ngi non avant mu don dem ci Paris Saint-Germain digënté Sporting ak Manchester United mën nañ ni histoire bu guddu la mom Amorim bi nak bokon nak Portugal wala Cristiano Ronaldo ñom ñaar sax ay mass lañu parce que ño tolloy at mom Amorim mi 39 ans la am comme Cristiano Ronaldo Amorim bi nak gay du yag dara mom moy ñew tok ci banc bu Manchester United bi équipe nationale bu Brésil ñom nak genn nañu sen liste bi nga xamanteni ci mom lañuy wara jonganté ci trêve internationale bi nga xamanteni ci mo ñël wéru novembre bi nekk ni ci nonu nak liste bi gisun ci Neymar entraîneur bu Dorival Junior néna Neymar ñu ñoo préférer bayiko wala ba mu gëna taxaw dal parce que bimu wéré ak légui yagul yag bobu mais Neymar paré na pour daal di ñew mais ñu ñoo préférer bayiko ba ci kanam ñu door ko wo mom Dorival lool la wax gis na do stamit ni Endrick wala Endrick stamit convoqué wuñ ko nekkul ci liste bi ñi di wa Barça bi championnat bi tambalé ba légui ñom ñoy nekk meilleur joueur fof ci Liga espagnole ba ci wéru août bi ki xam mo nekk Rafinha mo ubbi gannaaw ci wéru septembre bi ki de Lamine Yamal mo fa nek meilleur joueur ci wéru octobre bi tamit ki di Robert Lewandowski la mu nek ñett wéru yo xamanteni si dal ñom Barça dañuy woné ni fim toll ni Liga espagnole ba ñom ño fay bourant nin de les premiers ci classement bi nonu tamit lañ koy défé ci trophée meilleur joueur du mois parce que bo ba légui ñom ñokay gaddu budé nak ci wér biñu genn ni muy wéru octobre bi ño nek meilleur joueur mu nek Robert Lewandowski mo ngi ni ak trophée sen entraîneur muy Hansi Flick moy meilleur entraîneur meilleur jeune joueur mu nek meilleur U23 aussi tamit ñom la ki nga xamanteni ci moy Pedri mom lañ ko tab mu nek Barça bo xamanteni ci actuellement dal ma ngay wone dolem ci Liga espagnole ba budé Fermin Lopez bom néna ki di Inigo Martinez néna Inigo Martinez du capitaine dé mais rôle capitaine mom lay jouer ci sen équipe bi donte joxuñ ko Barça bi mais dal néna waji jikko capitaine la yoré mom Inigo Martinez entraîneur bi nak mu nek Hansi Flick mom neena dafa bëgg Gavi wala leung nako ci séance d'entraînement niko Gavi je t'aime wala je t'aime lool lako wax mom entraîneur bobu nga xamanteni si mom modi Hansi Flick benen entraîneur bu nek entraîneur bu Chelsea mom nak waxna ci ki nga xamanteni si moy Nicolas Jackson neena Nicolas Jackson dal nda nan deug deug la bo xamanteni si daf ñuy dimbali ci sun équipe bi dimbali woon rek ak but yi ak passe décisive yi mais ni muy footballer ni muy jokkalante ak ay coéquipier lolu day tax ñu gëna am doole te man contane na trop ci Nicolas Jackson actuellement dal mi ngi progresser bu baax mom Enzo Maresca lolu la wax ci gaynem gog nga xamanteni si moy Nicolas Jackson ñu laaj ko nak ci ki nga xam mo nek Enzo Fernandez gëfetun ko muy jouer lu bari muni lolou sama décision la wala sama décision la parce que dama décidé lolou mom motax mom Enzo Fernandez jouer lu bari ak Chelsea fi jamono yi tollu ni mom mi la terrain argentin bi gaay nenañu ñi di wa Real Madrid plate goal moko bindo Real Madrid ñi ngi waxtaan ak ay agent yu Florent Wirtz nenañ tamit Real Madrid bobu ñoo ngi waxtaan tamit ak ay agent yu Alphonso Davies wala gaay lolou plate goal mom moko bind ñu ni ba ci ki nga xamanteni si moy entraîneur bu Bayer Leverkusen mu nek Xabi Alonso Real Madrid dañ koy bayyi xel wala dañ koy bayyi xel pour dal bu Ancelotti démé mu ñew don ki nga xamanteni si mo koy remplacer nenañ aussi tamit ko nga xamanteni si moy Xabi Alonso mom entraîneur bu Bayer Leverkusen bi ñi di Manchester City aussi tamit bayyi wul ko Manchester City aussi tamit ñoo ngi ci ay mbiram parce que ñom Manchester dañuy bañ demu Pep Guardiola bett leen te budé Pep Guardiola dem na ñom City dañuy xalat ki di Xabi Alonso pour mu daal di ñew yor seen équipe bi remplacer seen waajoñ nga xamanteni si mom modi Pep Guardiola Vinicius bi nga xamanteni si temps yi deeng ngeen ko ciowli ci ballon d'or bi Vinicius bobu nak nenañu gaay Arabie Saoudite dañ ko bëgg té naari proposé nañ salaire bo xamanteni si mosul am fof ci Arabie Saoudite Vinicius salaire bi nak gaay donte wax nañ ni salaire bu reuy la salaire la bo xamanteni si bu bari la mais kenn waxul ñaata la mais naari mom wala bu ne salaire bo xam jour mosu ko fa am wala jour musko am ci aduna salaire bo xamanteni si bu reuy la ci nar yi japp len ni gaay ay millions d'euros yu bare la mom nak Vinicius dal nenañu wa Arabie Saoudite ñom dañ ko nakk ba 2026 lañ bëgg signer ki di Vinicius nena nak gannaaw Vinicius ban ko proposer salaire bu reuy bobu Vini ken xamul décision wa
kenn xamul décision wala mom Vinicius Junior décidé goul ci nonou nak gay Real Madrid ñom bayiwu ñu Vinicius Junior parce que deeng ngeen ma ngi leen di wax demb gannaaw mbiru ballon d'or bi ñom wa Real djublu nañ ci dossier wu Vinicius pour daari prolonger contrat mi ngi nonou gay Vinicius fim toll ni naari bëgg nañ ko proposer ko salaire bu mosul am ci football mais wa kërëm mu nekk wa Real Madrid ñom us tamit dañu bëgg yok contrat pour mom Vini mu tok fa ci nu mu gëna yagge Real Madrid bobu nak seen portier bi nga xamanteni ci moy Thibaut Courtois tambali watna ay séance d'entraînement wam comme ni ngeen ko gisé ni.